مصليا مسلما على الرسول باسمي يا من حباني بالسوء. بسم الله أعوذ بالله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. barkeb borom Touba barkeb Touba ak borom. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Serigne Bassirou saa borom yàlla yàggal ko fi sunu kanam. noonu la ñu ñaanalee xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi am di moom sëñ Modou Menda saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam. di ñaanal sunu buntu ci borom Touba Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso al imam saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam. ba naa li mu fas yéene liggéeyal borom Touba saa borom yàlla kattanal ko barki Cheikhuna Ahmadul Khadim. daman mbégte bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xamante ni ci lañ jóge muy 18 safar di bisu borom Touba di bis bi nga xamante ni borom Touba ci la ne woon ñëw leen santale ma yàlla moom jëmmi borom Touba ji ne jaam lépp loo xamante ni su borom defal na ko mu war ko sant borom Touba woote ci ñu ànd ci ak moom santale ko yàlla mi borom jaam ñi. ndax moom borom Touba day woote gi mu woote woon doon lenn lu muy jaamu yàlla doon lenn lu muy liggéeyal yonent bi alayhi salaam. ndax borom Touba yitteem yépp mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaam. moo tax mu ne woon salaatu sitta bi maxti sitta taati bat maxti saa yi weer wu ci nekk am na lum ci lunju di ci liggéeyal yàlla mi borom jaam ñi. ndax buñ ne borom Touba duñ ne bind mi duñ ne dëkk bi duñ ne tukki bi. borom Touba bañ ko laajee lan mooy karaamam dane mbindum loxoom muy karaamati xattu yadi. mbindum loxo mooy karaamam te mooy gànnaayam moom jëmi borom Touba. waaye nu jóge ci màggal gi santaat ci yàlla mi borom jaam ñi ñaanal fi Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou. ndax liggéey bi ànd na ko mboolem turux yi te képp koo xamante ni sol nga sa dàll te islam képp tax laa jóg Cheikh Mountakha ànd na ak yow liggéey borom Touba gi. kon nu xam ne màggal gi dikk na fekk nañ ko ànd ko ak tal waaye dugg nañ ci bismillah génnaat ci alhamdulillahi rabbil alamin. di sant it nag mboolem seen ñi nga xayte ni àndoon na ñun ci liggéey bii. ndax gis nañ Kifne TV lim doon leeral ci màggal gi di ko wane ngir bépp donga fa mu nekk mu mën a am image bu leer mën a xam lépp loo xamante ni moo ngi dox ci màggalu borom Touba gi. ndax li borom Touba wax ne nañ xëy jàng alxuraan tey jàng xasida waaye it nag nañuy bernde. ndax borom bi tabaaraka wa taala moo digal ñu lekk ak naan kullu washrubu yàlla moo ne lekk leen te naan leen. kon gannaaw ba ñu defee farata yi julli juróom jàng alxuraan waaye berndey taalibi borom Touba yi. ndax képp koo xamante ni xeet nga sol nga sa dàll ñëw wuy si woote borom Touba gi. waaye nag da ngay gis ci ñoñ ñoo xamante ni xamuñu fu aadama ak awa sasoo ngay dégg ñuy indi ay kàddu yu ñaaw yoo xamante dañ koy jéem a ñagasal ci màggal gi. waaye nun lenn duñ tee nu gën a gëm borom Touba lenn du tee ñuy gën a yaakaar borom Touba lenn du tee ñuy gën a sax ci mbégum borom Touba ji. ndax kat màggal gi bu fekkee ni li fa dala yépp génne woo lenn lu muy ay séquence yoo xamante ni amaana sax ya nga génne solo gi taxut mu bëri loolu taxut kenn mu découragé ci bëggum borom Touba. ndax màggal gi xëy nañ jàng alxuraan jàng xasida kenn ku ci nekk yàlla mi ñu bind sax am na ñoo xam ne gëmuñu ko am na ñoo xam ne yàlla diggal nañu te defuñu ko. kon nanu xam ne jaam balaa ma mat jaam day fexe matale xàq yàlla yi waaye nag fexe matale xàq yàlla yi ci jaami yàlla yi. waaye nekkut ni lu ñaaw rek nga mën di teg sa bët bi ndax bët kat daa am xàq diggante doomu aadama ak boromam. ndax cër bu ci nekk keroog yamal xiyaam danañ laaj ba bépp cër bu ci nekk an na la nekkee woon. waaye nun borom Tuubaa bi nga xam ne moom lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira gëm ko
te duñ ko booleeg lenn tarfata ay ni ndax kat mag daa nekk ci borom Tuubaa ne ko Mbàkke yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay borom Tuubaa ne ko faral neel maa gën ci yéen seeni ndey maa gën ci yéen seeni baay li ma mën ci yéen bu ko seen ndey ak seen baay mënoon du ma leen gis moom jëm borom Tuubaa ji ndax ki nga xamante ni ruugi lay defar tarbiya la mar la ak yàlla ngay bëgg yàlla di bëgg yént bi sa xol fu mu toll di naat ndax bu ñuy wax dëgg-dëgg neex-neex muy ruuguy dund du lekk moo koy dundal yàlla moo koy dundal muy yëg yàlla ana nan lay yëgee yàlla ci ban méthode lay yëgee yàlla ndax yàlla kat du ku ñuy ragal yàlla ku ñuy jaamu la yàlla ku ñuy bëgg la yàlla dañuy wattandi ko ay tereem tey jëfe ay ndigalam te yàlla ku ñuy bëgg la ndax xubballaahu xubba kulli maxtatali moom jëmmi yàlla ji kon mbokk yi gannaaw ba borom Tuubaa jógee ci tukki bi ne ijaa ruju ila qawmi sahadatana wala tag fi naa yowmal jami xalqi niiraada mu teggil ñu dagg suñu buumu njaameel jëndal ñu suñuy gétt sawara indil ñu suñu gétt àjjanam ndax mag yàggoon loolu ci kër borom Tuubaa ku ñëw borom Tuubaa seexal ko mu dem ku ñëw borom Tuubaa seexal ko mu dem ba yàgg mooy ni ma fi yàggee loolu te borom Tuubaa ku ñëw mu seexal ko mu dem borom Tuubaa ne ko sàlla li ma la defal moo gën ci ak seex mu ne ko Mbàkke am na loo ma defal Mbàkke am na loo ma defal borom Tuubaa ne ko sa géttu ndey ak sa géttu bàyyi laa toxore safar indi ko àjjana mag mi tëb yuuxu ne ko waaye Mbàkke da ngaa baax ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun sa géttu ndey ak sa géttu bàyyi ma woon safara nga doxal ko indi ko àjjana te xol bu sopp borom Tuubaa àjjana mooy këram ndax quluubu jumlati ladina aflahum li yatawajjahu wa rabbi muslimu kon xol bu sopp Ahmadu kooku xol buy dëkkee bànneex la xol buy dëkkee tawfiix la ndax kim sopp yàlla da koo sopp ndax yàlla faf na sax di sant borom Tuubaa ndax shakkara kulillaahu sukuran yarha lil arsi war kursi nixmal marxa ndax waaw góor yomb na loolu waaye ku deful dara doo ko dégg waaw góor baat bu yomb la waaye ku jëful dara doo ko dégg te mboolem seen taabixiina yi nee nañ borom Tuubaa jërëjëf kon ku newul borom Tuubaa jërëjëf yaag caat la kon màggal gii dañuy gën sax di bëgg borom Tuubaa dañuy gën a sax di doyloo borom Tuubaa dañuy gën a sax di yaakaar borom Tuubaa ndax kat borom Tuubaa liggéeyam bii mu liggéey dara jarul ko du yàlla mi borom jaam ñi moom yàlla rek la bëgg ndax moo tax mu ne yaqulu abdullahi wa ahmadu xaddiman sumatuhu muhammadu moom borom Tuubaa ne leen bir ni jaamug yàlla képp laa doon jaamug yàlla képp la waaye kuy nangu di liggéeyal yonent bi alayhi salaam moom borom Tuubaa ndax moo tax mu ne mu duppee boppam xaadim rasul ndax moo tax mu ne maay xaadim rasul fii soodaan maay rambu xarnu bi ani niiraan sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu xoolal woykat bi ne ko yan bali yenoon xubbu yaag ab daal ya te attanan ko moo ko faw raw gaaña dëngañ di woy te tawatul balaaya sootu lax waala am ci laaya moom borom Tuubaa nattu yi lépp yàlla jaral ko lépp diini islam jaral ko mag ñi fi nekkoon ñëpp kenn ku ci nekk li doon itteem mooy dugal bii ngir lan islam moo leen ñoroon ba demee Tiwaawan ña ngay yëngal yàlla ci méthode bañ koy yëngalee nga dem Kaolack ña ngay yëngal yàlla ci méthode bañ koy yëngalee nga dem Njaasaan kazaaka nga dem fii ci Yoff Laayeen kazaaka lin moo leen lu leen ñor mooy yàlla nga dem Touba nga dem fii ci Masaalikul saa su ne ñoo ngi yëngal yàlla ci lan méthode bi nga xamante borom Tuubaa tagg na ko yàlla mi borom jaam ñi te dégg nga mu ne antal karimu annal qadimu dëhru udimu fii ka sanaay diir jamono day liggéey day liggéeyal yonent bi alayhi salaam da koy tagg saa su ne moo tax mu ne bëgg yàlla ak bëgg yonent bi far na may bëgg soxnaa ki doom war a mën a xool ci moom ba di ko sikki sàkka anan lan la nit war a mën a xool ci jëm borom Tuubaa ji bay wax ci moom safaan xanaa dof mbaa bëgg a dee ndax borom Tuubaa sël lim liggéeyal yàlla mi borom jaam ñi gisee suñu mbindeef bu ko liggéey ndax daa xaw a dee lim deg fii ci taaxu Ndakaaru fii 11 novembre borom Tuubaa bañ koy dugal ci kaso gi keroog ba muy teg tànkam rabb gi mu njëkk a teg tànk bi mu njëkk a teg daa rabb gi daa jar ba daa jam ba sar moom jëm borom Tuubaa teewul muy kennal yàlla mi borom jaam ñi naan akkarama nii bi xul wala ahad rabbi walam yakul kufan ahad kii kennal yàlla ki bëgg yàlla ki wóolu yàlla doyloo yàlla léppam di yàlla
kon kooku dañ ko war a ber moom jëm borom Tuubaa moo tax bañ naan diw doomi yàlla wax ca waxam ja xul wa at allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla xam ne jurul kenn juru ko amul doom amul dendandoo te kenn du yàlla yàlla rek ay yàlla moo tax borom Tuubaa di gën a kennal yàlla mi borom jaam ñi nan ko lasta bi walidi wa lasta bi walat yaa rabba kulli walidi wa ma walat yàlla amul ndey yàlla amul baay yàlla amul dendandoo moom yàlla sël moom képp mooy yàlla te képp kuñ lay jey naan la yaay yàlla yaa ngi nax sa bopp yàlla rek mooy yàlla donc képp mooy yàlla ndeysaan maa ngi di gis sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou am jëmm ju jàkkaarloog moom wax ci moom ay baat ne ko yaay yàlla sëñ bi ne ko tuubal kaddu yi te nga tuubal yàlla mi borom jàmm ñi yàlla rek ay yàlla kon ak bokkaale shirk amul ci yoonu borom Tuubaa ndax borom Tuubaa dane wa taqini shirka ma nifaaq muy jëmmi bokkaale ak nafiq borom Tuubaa yar na ci njabootam ba nga xamante ni kenn du réer te kenn du ruur moom jëmi borom Tuubaa ji kon nanu kennal yàlla mi borom jaam ñi te wóolu yàlla mi borom jaam ñi te xam ni yàlla rek mooy yàlla lu dul yàlla doo yàlla ndax yonent alayhi salaam ku ne xam na ni dundam gu barkeel gi dundam gu yiw gi dundam gu tedd gi jóge nañ ci màggal gi ci lan la ñuy dal muy gudd yonent alayhi salaam moo tax Cheikh Moussa Ka ne ko at ba mu juddoo ca mama at jigéen judduwul tañ màggal góor fa yàllaahu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamante ni mooy la lumière moom yonent alayhi salaam moo tax woykat bi ne yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faw rek nga dajeeg moom bëgg dem àjjana sopp dem àjjana yaakaar dem àjjana moo tax sunu sang ba borom Tuubaa lu mu jur tuddee yonent alayhi salaam lépp loo xam ne borom Tuubaa meññ na ko jagle na ko yonent alayhi salaam moo tax di ko tagg ci méthode boo xamante ni lu néew nga gis ku taggee noonu yonent alayhi salaam ba tax na nanu gën a góorgóorluwaat saxaat ci jaamu yàlla wóoluwaat yàlla kennalaat yàlla ndax yàlla ku mu fàttali ci boppam as dara di nga xam ne yàlla rek ay yàlla da nga gis koo xamante ni day mat sëkk waaye fëgg dënnam te as tawat su ndaw rek bu ko yàlla tegee mu saalit kon moom day xam ne du dara di ab bëy rek lay am ci loxo maa nopp buy métti du fanaanee nelaw waaye fu mu toll di jàmbat fa lay tàmbale ne di tudd yàlla kon xam na ni yàlla rek mooy yàlla moo tax sunu jàmbaar ja Serigne Salih Mbacké mu daan fara di wax naan yàlla de bu la weeree dalaa nam ma dimbali waaye doomu aadama saa bu la weeree nam na ayib ci yow kon nanu xam ni yàlla mi borom jaam ñi moom rek mooy yàlla nanu ko kennal te ber ko te doyloo ko te yaakaar ko àdduna ak àllaaxira li fi xew muy xas waaju baax li fi xew mooy yàq as gor ay waay yow miy toog yor sa caméra kilim di la ëpp nga sañ taxaw wax kilifa gu baax lu safaan loo xam ne ku ci dégg wala ku ko dégg taf sa gémmiñ parce que ab ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax daan ceebu tey di xëy di añee laax waaye ku ñuy sarax ngay warax ana nooy génnee sarax mbokk yi nañ delluwaat sunu xel ci yàlla nanu delluwaat sunu xel ci yàlla sa góorgóorlu tiijaan beeg xaadir beeg laayeen bi kum ci mënoon teralal kenn ku ci nekk jëfal na yàlla loo xamante ni yàlla bu ko fayee fii ak fa ñu jëm yow doo ci mën tarfata ay nii kon mbokk yi nañu rafetal te bañ di ñaawoo nañ bennoo te bañ di xàjjaloo ndax yàlla xàllal nañu yoon boole ñoo ku tedd ki yonent alayhi salaam ñu war ko bëgg ñu war ko sopp gu mooy sunu tawféex mooy sunu njëriñ kon mbokk yi noo ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaan saa borom yàlla
defal ñu tawféex defal ñu saxaadatu daaray nii di siyaare mboolem seen waa diaspora bi Serigne Saliou Der Touba Italie donc koy nuyu di ko siyaare di ko ñaan tawféex gu ànd ak saxaadatu daaray nii barke Cheikh na Ahmadul Khadim Vieux Lamine moom Cheikh Modou Manou Bousso donc koy siyaare di siyaare mboolem seen njaboot gi ñoo ngi leen nuyu di leen bégee di siyaare mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichiri ñoo ngi leen di siyaare di leen bégee di leen masawu coono ci màggal gi ñu jóge teraanga yi nga xam ne jëf ngeen ko ngir suñu jëmm yi ñoo ngi ñaan saa borom yàlla defal leen tawféex defal leen saadu daare ni yaa Baali Bousso ñoo ngi koy siyaare yaa ji Falilu soxna Fatou Ndar ñoo ngi koy siyaare suñu waajur woowu di ko ñaanal tawféex gu ànd ak saadatu daare ni barke Cheikhuna Ahmadul Khadim di siyaare mboolem seen waa Rii Gaynde Fatma ñoo ngi leen di siyaare Rii Gaynde Fatma ñoo ngi siyaare mboolem seen waa Rii gi di ci jiital Serigne Sidi Ndiaye ci pas-pasam ju kawe ji ci yéeneem ju kawe ci li muy liggéeyal Serigne Mbacke Soxna Lo ci li muy liggéeyal Cheikh Modou Moustapha li muy liggéeyal borom Touba yal na ko saa borom defal ko tawféex defal ko saxaat daare ni ak mboolem seen waa Rii Gaynde Fatma ñoo ngi leen di ziar di leen bëggee di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawféex defal ñu saxaadatu daare ni di ziar sunu xarit sunu soppeem Cheikh Abdoulahi Ndiaye moom Seydina Aline Baye Mukarramo moom borom daaru al muxti Cerno di ko ñaanal saa borom yàlla defal ko tawféex defal ko saxaatu daare ni barke Cheikhuna Ahmadul Khadim daraje Serigne Saliou barke Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou barke Serigne Saliou mucc gu ànd ak ndam barke xasaayit yi musalliyan